dama la duma dama lay taal. billahi wallahi taala su ma la jàppee la. Allahu rabbi baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. man de luy métti moom lu jour boobu luy métti ci yow lay jógee xam nga loolu sax. man fuuf maa la ëpp doole. dama lay duma dama lay taal. billahi wallahi taala maa la ëpp doole maa la taal. dama sóor yow yaa am combat yow. yow yaa am combat. li mu yaakaar mu ngi koy nax. yaa dox yaa dox na. billahi wallahi jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte bu baax a baax contentement jàkkaarloo ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaale leen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla na suñu borom génnee ba jël saat suñu biir ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne nee leen fi actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko waaye ku ne xam nañ démb Gaston Production ñoo woote woon arène nationale diggante Prince ak Modou Anta ñuy félicité bu baax a baax xale bi nga xamante ni mooy Prince di encouragé Modou Anta di ko wax làmb noonu la def nga ci làmb lu ne Prince daan na la yàqut sa yoonu làmb di la wax rek nga defarwaat waa Thiès continuer di la gunge ngay ñëw arène nationale mbokk yi ma waral tey ñu dalal ki nga xamante ni mooy Am bu Pikine fas yéene waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak moom ci actualité duñ def lu dul bàyyi ko rek mu nuyoo dugg ak moom ci waxtaan bi Am nuyu naa la ziar. Naar Fall maa ngi lay delloo ziar di la nuyu bu baax a baax di nuyu fi nga ma fekk di ziar képp koo xam ne yaa ngi ñuy seeraan ci Baol TV rek ñu ngi lay jox sa wàcc waaye di la nuyu bu baax di wax del abonné di bës jëm ndax mooy yokk doole kër gi du nuyu Fall Galas bu baax a baax di la nuyu du nuyu Jara mu lay filmel du nuyu Bibi du nuyu Murit di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre ñu ngi lay béggee bu baax di la jox sa wàcc waaye bu wér-wér macha allah am na solo première sortie 200 pour cent bi waxoo leen dara de non li 200 pour cent ñu war a ñu war a ànd la rek la waaw waaw macha allah nan ngeen waajee combat bi seen diggante ki nga xamante ni mooy Modou Anta waaw am nga rek dafa nekk combat boo xamante combat yéene la quoi te Prince Pikine gépp ko yéene moo tax suñu borom may ko si ndam lu seddu guy ku ne xam ne Modou Anta bu mu daan mooy Modou Anta bu ñëwaat pour ñëwaat si làmb fekk ma rek nit nag da ngay programme suñu borom teg programme Modou Anta yàlla defoon na ko démb muy ñëw ku xam Modou Anta ku xam làmb da ngay xam ne Modou Anta fu wóor a toogoon fekk ma rek ndam nag suñu borom rek moo ko yor mooy dañuy décision bi su ma neexee sax mun naa ni Modou Anta ñu ko yàqal mooy waxkat yi ñoo ko gën a yàqal waxkat yi waaw nit du nekk place yàlla ndax tey nit ay micro mënuñu la tiim nga taxaw nga ne bindal suba Modou Anta mooy am ndam même bu moom Modou Anta ñëpp xam nañ ko xam làmb xam ne Modou Anta fu wóor a toogoon mais daa am ñoo xamante dañuy wax benn naar toog fee suñu borom may ko xam-xam mu ne kaa bi corrigé kii di wax moo tax nit bala ngaa wax bu ngay wax yaa ngi lor mbër bi nañ bàyyi di génn si média yi di waxal di wax di gaañ yenn mbër yi nañ bàyyi loolu baaxul waaye am na yenn sëriñ koo xamante gaañ mun ngeen liggéey seen liggéey kenn bañul ngeen liggéey mais tey décision suñu borom moo ko yor moo koy joxe tey mun nga wax luy am nii heure bii nii fii guddi luy am suñu borom rek moo ko xam te nit du nekk place yàlla ñaan mu nangu suñu borom a neex suñu borom day may sax xale gémminam am barke day may sax kenn dina toog mu ñaan benn affaire suñu borom def mu am barke kon tey nit bul jàpp ne yow li nga wax rek moo war a am te gars yi ñu siy baaxu di si ndamoo Modou Anta day daan Modou Anta day daan Modou Anta day daan léegi Modou Anta daan na léegi anu léegi ba ngeen ko daan dégg lan la leen doon def man dégg naa ko mais chaque jour man sama gëm-gëm mooy gëm naa ne kii di ma wax nekkul place u yàlla ndax suñu borom mooy dañuy décision bi dëgg la nag mun nga wax mu am mais sooraale suba mun nga wax mu bañ a am mais tey mun nga xam sax nga noppi ndax tey bu lor ñeneen ñi quoi mais dama gis ñoom dañoo taxawoon ne Modou Anta day daan gars yi ñen seet si guddi gi ñu wax waaw am na ñu waxoon ñu bëri de var nañ ñu bëree bëri voilà moo tax beneen sens mooy loolu quoi waaw macha allah am na solo tey Prince am combat ak nga xamante ni mooy Modou Anta jiitu woon ko ci làmb ngeen ko doon waajaloon Modou Anta yomboon na waajal Modou Anta yombul ndax Modou Anta champion la bu nga xam ni maanaam waajal ku mel ni Modou Anta mbër la quoi lu ko waay waxal maa daan Sokosine maa daan Zarko maa daan Bathie Seras maanaam Modou Anta dafay def loo xamante Sénégalais pour mu fàtte jëf dafa yomb Modou Anta ndaanaan la quoi naka gars yi nangul ni champion la quoi maa daan bàyyi ma ñoon kon boo ko bëggee def cuune da nga yeb la waa làmb rek mais Modou Anta du cuune si làmb daan Zarko la ilaha illallah macha allah am na solo mais démb arène nationale ba nga dugg see ñu gis Modou Anta bi ñëw waa Thiès gunge ko ñu waajal ko ba nga duggee arène nationale sa fit xawul kii ko gis Modou Anta démb boo tiitul dama naan doo góor lu waay waxal démb Thiès dañoo gunge Modou Anta dëgg la lu waay waxal démb Modou Anta dafa yëngal làmb ji lu waay waxal damaa toog ak benn nit si côté loge bi noonu ñu toog di waxtaan ni ba waa Modou Anta bu ñu tëggee biir yu bëri mu ne ma
ay waay yërëm naa presse côté bi moo ëpp biir wi de Mara la barki sey du Mara damaa toog moom ñuy waxtaan nii rek si làmb ji ñëw naa ma Mara bi neen diwéy daal Mara bi neen diwéy daal Mara bi neen diwéy daal ma ne ko ñoom ñëpp nekk ñu place yàlla dañ ne décision suñu borom moo ko yor mais ba tëggkatu moo daan tey xam nga gone Thiès dañuy mën tëgg waaw nitu Thiès yi xam nga dañuy mën fecc gone Thiès dañuy mën tëgg mais ba sa waay tëggee bi public bu jub si laa ne ko ma ne ko moo ante de wax dëgg yàlla deux combats yi mujjee bëri arène nationale ute naag bii kon moo ante bu doon ñëw ak bii bokkul mais dama wax rek waxkat yi ñoo ko yàqal rek waaw mais yoroon na lu wóor mais waxkat yi ñoo ko yàqal am na solo waaw macha allah mais état bi démb état Modou Anta bett nañu bari parce que seen première face to face ñëpp ni Modou Anta mii lu ko dal dafa feebar lan la mais démb ba mu simee ko macha allah daa liggéey daa am doole chaque jour booy daanu cuune ngay doon nit mun nga entraîner indi gàllaaj indi lépp mais ndam suñu borom moo ko yor mun nga jékki-jékki ñëw daan yoom ñaa kii la moo ko daan entraîner wala nangam ak nangam moo daan da jeexalul am na gàllaaj am na ñaan am na lépp mais suñu borom rek moo ñëw ak i dogalam quoi kenn mënul yàlla rek moo mën yàlla moo ñëw dend bis bi du bési ndawam mu daanu loolu kese la macha allah am na solo ëllëgu ki nga xamante ni mooy Modou Anta ci làmb tey lan la dama naan ko loo topp démb war na la ñaaxaat nga dem liggéeywaat boo xëyee suba moom jàmbaar la garmi la moom mooy seul mbër bu porté woon drapeau Thiès génnee ko ku ne xam ne tey moom am na lu mu liggéey si histoire làmb si Thiès moom Modou Anta na ma ba may nekk xale toll ni booy bële ba maa ngi dem seetaani Modou Anta Thiès yóbbu boogaa bu Pikine Nord ñu nekk ay xale yu ndaw Modou Anta da kaa daan ba damm ko barki Seydina Mouhamed maanaam Modou Anta histoire làmb si Thiès am na lu mu fa def lu bëree bëri kon tey dama naan ko xale yi mujjee ñëw mun na ñëw bëre ak ñoom xaalisam mu ngi si làmb na ñëw bërewaat macha allah waaw am na sens ci làmb ba tey kon na ñëw bërewaat xaalisam mu ngi si làmb te waa Thiès dañ ko jàppale man nit boo amee or da nga koy fonk c'est que boo gisee ñu naan Pikine dañoo mën seen nit waaw sa waay nit bu dëkkee si gox bi du doomu gox bi dañ ko war a jàppale boo laante waa Thiès dañ ko war a jàppale autorité yi nekk Thiès dañ ko war a jàpp Thiès ñaata autorité ñoo fa nekk ñaata doomu Thiès ñoo nekk si réew mi dañ ko jàppale nit bu nekk sàmm alaar da nga war a jàppale sa waa dëkk da nga leen war a jàppale bu baax a baax da yonent bi moo ne bëgg sa réew si jaamu yàlla bokk ñun nag fu nga dëkk dañ ko war a bëgg di jaamu si ñooñu noonu voilà macha allah am na solo Prince daan ki nga xamante ni mooy Modou Anta mu nekk tegaat beneen jéego ci làmb ndax daan Modou Anta am na loo xamante ni da koy def ci sa carrière tey daan na Modou Anta Prince moom it fan la jëm ci làmb parce que gars yi ngi lim ay adversaires yu bari tey am bu doon wax ci carrière u Prince tey yan buntu la ko làmb ibbil su ma neexee ma ne Prince ak Mor Kankang làmb la Mor Kankang waaw gaa yi ngi koy wax de làmb la waaw mënuñu bañante quoi ay xale lañ quoi maanaam gisoo kii Nar Diop de kontaan naa si moom benn côté dafa bëreeg Mor Kankang yàggal mu nag jël Tapha Mbeur temps bi du xaar suñu borom bu la dénkee dara profitool sa yaay daa war a am kër sa papa daa war a am oto seen waa kër ñoo war a nekk si bonne condition yow suñu borom may la loo xam ne may ko say morom profitoo leen kon Mor Kankang daa war a profitoo moo ko Prince ñu liggéey ji bëre ñooy mayante xaalis tey benn temps bu ndaw boo toog bëre woo pertement la kon nañ bëre seen biir macha allah am na solo mais lamb ji jeex ñu bëri ne Prince Talfa taxaw na xam ñu nag ñun ndax taxaw na xam ñu tam ban promoteur moo non loolu taxawul kenn tëgg ko kenn waxaalewu ko kenn fayu si kenn doxu si ma maa jo information boobu voilà macha allah mais tey combat boobu gars yi ngi koy wax de waaw kii nag Talfa am na yoonam Prince am na yoonam waaw seen yoon yi nag bokkul waaw nit nag wax dëgg yàlla boo daanoo da ngay dem xooli foo sukkandikoo ba pare ñu daan dem seen yoon man loolu laa jàpp man da nga gis ni waroon leen moom mënut a teg la 2 défaites bëgg a ñëw sukkandikoo fii tamit na dem rek garaawul tamit beneen sant tamit macha allah mi ngi entraîné xale la saf na mbër lamb la gamer bi bu ñëwee gaay na borom jaal bi ñëw na xale yi passé la bëgg nañ ko ñëpp bëgg nañ ko damal seeti feneen rek am na solo mais la moo tax sawaru leen ci moom parce que bëri na tey ñu dëkk micro wax leen ci Talfa sawar mbër day am plan de carrière mbër boo daane da ngay dem munoo daanu dem jëliku daanu mënut a nekk boo daane da ngay dem ut plan de carrière mbër doo saraxa sa yoon ay daanu dem jëlaat si suufa suuf nga mënut a boo xoolal sa bët bi daa am vision foo koy teg waaw te Prince dañoo bëgg tamit mu dem lekk si millions yi ab champion Tyson la am nañ Tyson bu sotti macha allah waaw am na solo burut Mor Kankang ko bëgg na ñëw ñaamu ndaw fi Alioune Seye 2 fi ñëpp Alioune Seye 2 sax ndam am lu mu taxee bu jëlee Prince am lu mu taxee jabar ngan lan Alioune Seye 2 bu jëlee Prince am lu mu taxee jabar Modou Anta leen boole de dama ne Alioune Seye 2 bu jëlee Anta nga mujjee lan Alioune Seye 2 boo jëlee Prince am loo taxee jabar Lirou Diane ndax Lirou Diane am jàmm Magadou Diane du dara
taxal benn tubaab di daw dëkk bi yëpp ndam lu rëy la am keroog du dara gis nga victoire am bi Lirou Diane nga lam daan tubaab bi daanul kenn kooku yëre la sol di bëre ak moom mu fax ko wër dëkk bi yëpp nan daa am ndam dégg naa waajul combat bi dañ ko wàccee ci kaw tribune bi rek ne ko kaay bëre loolu lay ndam amul ndam Lirou Diane dafa yem nit ñi quoi macha allah amul ndam da wàccee waa ci kaw tribune rek ne ko kaay mottali journée bi Lirou Diane jàpp ko yàggatum Diane fecckat la léegi am na solo dem na ba Europe di lëmbal am na solo yaa ngi fu am solo li ngay say adversaire xaw ma nag ku la jaay ba nga dugal ci Alioune Seye 2 waaw Alioune Seye 2 dañoo bëgg Alioune Seye borom 4 kaawul dañoo yéene Alioune Seye 2 mu am jabar moo daan la daan booy moo daan la daan dañuy waxtaan rek Alioune Seye 2 kan la daan daan na Modou Anta daan Coen déedéet kan la mujjee daan Modou Anta waaw peut-être kan la mujjee daan Modou Anta luy problème bi booba léegi mënut a bëre amul jabar célibataire la mënut a bëre mënut a def dara na jël booy bi jël avance junni si xaru Tabaski macha allah waaw am na solo mais booy bi moom bañ ko dékkee micro weer romb na ñooñu ñëpp ne la de guerre 2 ah la de guerre 2 de la wax non boo bëggee bu la déggee de am na barrage am Alioune Seye la nem ñu bëre garaawul amul problème su daanee Alioune Seye lat na ko waaw am problème loolu d'accord ci mais guy gi nag même moo guy gi combat la guy gi men waaw guy gi combat la guy gi ak presse combat la ba pare bàyyi leen xel guy gi day liggéey Sénégal nañ bàyyi xel guy gi tëddul din la day liggéey man xam naa ko bu baax a baax guy gi liggéey guy gi laa wax xam naa ko bu baax a baax guy gi mi ngi entraîné suba ngoon guddi ak bëccëg dafa nëbbu gars yi boo xam macha allah voilà mais sénégalais moo nekk koo xam ne bu la gisul day wax si yow loo xamante xam maîtriser wu ko guy gi day liggéey mi ngi entraîné suba ngoon guddi ak bëccëg moo presse lamb la moo presse waaw ah day baab guy gi fi mu ne nii non baax moo ko guy gi sama waay la xam naa sama gaayen la man damay dem ba kër guy gi dañuy toog dañuy waxtaan sama xarit la xam naa ko bu baax nit ku ñàkk ñaan la nit ku baax la mais lu ma wax dama kaa maîtriser si moom dama wax ko lu ma xamul si nit du ma ko wax macha allah voilà am na solo mu am loo xamante ni mënu ma fee ñëw ba ñibbi te waxtaanuñ ci muy coow li nga xamante ni am na parcelle jamono ji ñenn ñi ne Franc nee na bëreetul le 3 août promoteur moom génn na nekk wax loolu xamul fu muy teg tànkam la mu wax dara amu ci muy fadamtu léegi si laa lay profité ne la dañuy signature le 17 incha allah mai bi waa jàmba jàpp na di signature bi ama seen Franc dañuy signature yàqkat yi nañ bàyyi nit tëgg combat am yow wax nga am si làmb nit fere ay millions duut sponsor amagul sponsor nga yow taxal média ñëpp di la xool nga ne combat bi yàqu na wax ju ñaaw la waxaatuñ dara nga naan Papa Sow ak Mansour Ba ñoo xuloo ñun suñu yoon new si loolu naar vie privée jàmbur ana nit ba koy wasaare si mbedd ni ku ne am na koo xulool dëgg la ñooñ génn di wax loolu pourtant am na ñoom duñu wax ak ñoom si làmb ji dëgg la te pourtant kenn waxalu leen ko waaye léegi dama ne ko nit xulool nit pourquoi pas nit ñëw di ko wax si internet bi loolu si gagné quoi waa Parcelles dañoo ànd muy neex muy drager ñenn ñi nañ bàyyi ànd bu ñuy ànd ñoom seen ànd neex na trop Sénégal xam na bañ ñaan ñii ànd la ñu bañ a gis gis nga Pikine bii commencé ànd nii waaw fenkat yi ñu ngi xool la ñu war a fen ba yàq Pikine ba tasaat ko mais duukat bu si dugg ma defal la bagage barki sëñ Bamba macha allah ay nañ bàyyi loolu jara waa Parcelles ànd mu ñu ànd mais nga bàyyi ñu tasaaroo ndax ngeen mën a am dara ci Franc non man soxla ma ñu tasaaroo waa Parcelles bu ñu tasaaroo ngeen mën a daan Franc déedéet garaawul Franc loolu taxul mu ay Franc daanu wala daanu dama ne waa Parcelles ñu tàqali ko kan lay déranger quoi dañuy wax exemple waa Parcelles ñoom ñi nga ànd bi déedéet nekkul question baab de c'est que naar am na dafa metti si xol naar seytaane amoo loo ciy gañe naa fekk amoo loo ciy gañe waa Parcelles ñi nga ànd wax dëgg yàlla naar Parcelles ànd bu ñuy ànd mu neex loolu rafet nit ñi di jël exemple kan lay déranger warul déranger kenn de ñëpp dañoo war a ñaanal seen ànd bi yokkute waa Pikine ànd waa Guédiawaye ànd mu nekkute mais la moo tax gars yi tëpp leen waa Parcelles Papa Sow dafa xuloo kii lu seen yoon ana maanu moo jar li jënd ana jàng sawratul maanu jar naa li yem fu nga war a yem bàyyi fen baaxul macha allah am na solo am da ngaa tàng de non loolu dafa metti quoi bilaay damaa xam ne bu ñu jógee si Parcelles si Pikine lañ jëm mais ku fi ñëw sa waay booy gars yi yow dañuy yëg daf dofuñu sax macha allah barki sëy ji naa ma dañ bàyyi loolu li doo si gañe dara amul loo ci gañe dem si am ak diw yow xuloo amoo loo si mën a gañe loolu baaxul sa waay dañ bàyyi loolu macha allah am na solo am dafa tàng mais am kontaan nañ ci yow tey lan ngay tàggoo bëggee ñëpp du nuyu Ibrahima Diop waaw borom Kajoor production di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm may ko gudd farat wér yaram di ko wax na ñëw doomu Pikine soxal nañ ko seen wet waaw du nuyu Jasmine Balak borom 30 mai Ama dégg naa mu ngi day ñibbi non xaaral bala ngaa Ama day ñibbi dafa am événement bu am naar dama bëgg nga ñëw fa après di nga si ñëw Ama Baldé dégg naa mu xaaral Jasmine Balak waaw dafa woote hommage à Pape Bouba Diop la 30 mai stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej dama bëgg ñëpp ñëw Jasmine Balak waaw di si ñëpp ñëw Jasmine Balak boobu kenn du ko publicité sama site Jasmine Balak kenn du ko publicité sama site Jasmine Balak sama jigéen la man
ah sa xarit la yow. man sama jigéen la man Jasmine Black kon waxal sama nit la nit ku baax la barke Seydina Muhammad Jasmine Black nit ku baax la nit ku ñàkk ñaan waaw barke Alxuraanu Karim mën nitam te yow di Jasmine Black dina la xam yow inshallah waaw yéen ñëpp dañuy dem stade nga moom bu ko tuddee rek émission bi day yàq. Jasmine Black ñun ñëpp dañuy dem stade nga leen jóg pour Tëngéej le 30 mai inshallah si kàttanu yàlla Jasmine Black moo woote hommage à Pape Bouba Diop ñun ñëpp dañuy dem Tëngéej stade nga leen jóg pour Tëngéej yàlla def ci réew mi jàmm amiin lu jàmm ak gën mais ñibbi si Ama bi dégg naa mu ngi ci yoon bi de. non wóor defoon opération non wóoruma nag man sax gi damay bëgg a wax lu ma wóor amoo ci information gars yi dugal ay vidéo ak lu nekk naan. non man Ama yor naa numéro yor sama numéro mi ngi gis sama SRM maa ngi gis SRM lu ma wóorul du ma ko wax kontaan naa man doguma si ay rumeur mel ni gars yi nekk si internet rumeur rek la ñuy wër rumeur rek ay diw dafa xuloo diw dafa nangam rek la ñuy wër man nekkuma si yooyu jërë ngeen jëf wasalaam xaama xel deuxième am na solo jërë ngeen